alhamdulillahi alkarimi silmilan ala stifadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani wa hadani li a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi ja'alana khayra ummatin ukhrijat linnas wassalatu wassalamu ala nabiyyil huda war rahma sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa khadimihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Bismillahir rahmanir rahim. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba moro mantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal gi yépp noo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen nuyoo fii ci dëkk bu tedd bi di Touba Mbacké al Mahrousa ci barab bii ñuy wax Saxum Touba seetub murid yi wala bokk ci chaîne bi ñuy wax Saxum Touba seetub murid yi, ndax li ñuy wax buñ ko waxee ba noppi ñoom lañ koy yónnee ñu saytu ko defar ko ba ngeen mën cee jot. buñ ko waxee ba noppi ñoom lañ koy yónnee ñoom ñi nga xam ñoom lañ dénk lu jëm ci Saxum Touba di leen sant di leen jaajëfal di leen gërëm. waaye ni ñu ko baaxoo def rek ci suñuy tàmbali bu nekk mooy képp ku di jullit ku di sénégalais bokkum taalib bu mën a doon dana faral di bu ñuy tàmbali rek ni leen baalu àq shakhsiyan personnellement kenn ku nekk tu wax ni noo ngi lay baalu àq. buñ ko matewul sax noo ngi lay ñaan nga baal nu àq ngir jëmmi Serigne Touba. képp koo xam ni amel nañ la ko buñ ko xamee buñ ko xamul di ñaan yàlla nag kenn ku ci ne am nga lu dox sa digg sa borom yàlla suñu borom jéggal nu ko. ginnaaw jéggal ko yàlla nga xam moo jiitu lépp di bal wax kenn ku nekk noo ngi yëkkate kàddu gi fii ci ni ma ko waxee Touba al Mahrousa studio Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké di ko jëmale ci bokki jullit yëpp bokki taalib yëpp ak bépp sénégalais. muy waxtaan boo xam ni daan nañ ko def tàmbaliwaat ko rek insha allahu rabbi fas yéene muy wéy mu tudd al bayyaan di émission buy am ci sàq mi al bayyaan ajjuma ju nekk yu daan ko def. bu ajjuma ju jàllee itam ku ko dégg rek xamal ni al bayyaan la tudd. ñu di ci nag wax yu yaatu yu fasantikoo ci ay ponk muy ay poñ. waaye loolu itam bala ñu ko def dañuy sant yàlla ci fekkee gën fekkewaat waxtu wi di ko sant ci lépp, waaye di ko gën a sant ci boole gim nu booleeg Serigne Touba, ndax dara melul noonu te bu ëllëgee lañ koy gën a xam te xam nañ ko tey. waaye di ko ñaan itam ci sañ-sañam ak mbaaxam ak def gi muy def li ko neex yàlla na ci boole def ko kiimaan yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha tawfiixal ko ba li mu mébét lépp yéene ko liggéey ci toolub lislaam bi ju dénk Serigne Touba mu liggéey ko ak lu ko waaye yéene nu ànd ko ak moom nag lépp te daje ci ngërëmul Serigne bi. bu loolu jàllee nu tàmbali nag ci li tax nu ñëw taayaat al bayyaan li mu war a waxtaane tey mooy bu ngeen duggee ci YouTube bi ci Saxum Touba ay bis ci ginnaaw rek yëkkati woon suñu kàddu di wax ci tolluwaayu réew mi ak élection yi nga xam dañ ko reporté dañ ko ajandi woon wala boog dañ ko bëggoon a aj
wala ñu am xalaatu aj ko nu yëkkati woon suñu kàddu ban ci daataan yëkkati suñu kàddu it danoo tegoon ay wax yoo xam ni Macky Sall moo wax lépp ñun waxuñu ci dara wax yooyu it dinañ ko tegaat tey jii ndax am na buñ ci fàtte woon te benn ëpp ko ci solo mooy fi mu waxale woon boppam ni élection législative mënees na koo toxal élection maire yi xëy na mënees na koo toxal xëy na waaye élection présidentielle kenn mënu koo toxal loolu bi ñuy génne wax yi mu waxoon dañ koo fàtte woon ba ma leen ko waxee ñi ma ko waxoon dañ koo fàtte woon a boole ca loola moo tax bii yoon man leen nañ ko ca boolewaat ca la mu waxoon. Éventuellement le report d'une élection, ce n'est pas possible. De l'élection présidentielle, des élections locales, on peut les repousser, ça passe. Des élections législatives, à la limite, ça passe. Puisque, bon, c'est toujours des députés, on prolonge. Mais le président de la République ne peut pas prolonger son mandat, c'est impossible. Et cette question avait été posée en 2006, je vous le rappelle, parce qu'il y a des gens qui agitaient aussi la possibilité pour le chef de l'État en 2006 de reporter un peu les élections et d'engager un dialogue politique avec l'opposition pour organiser les élections en 2009. Mais nous qui étions arrivés, lui avions dit que ce n'était pas possible. Il ne peut pas augmenter d'une journée son mandat. Sinon le pays serait dans le chaos, puisque les gens ne le reconnaîtraient plus. Il n'y aurait plus d'autorité dans ce pays. À partir du moment où le président n'est plus reconnu, ben chacun fera ce qu'il veut. Et ça, c'est dangereux pour le pays. Donc ça, c'est une fiction. Ceux qui pensent ainsi doivent cesser de rêver. Le président ne peut pas augmenter pour une journée. Je vais vous dire de la façon la plus solennelle que moi, Macky Sall, je refuserai que le pouvoir use de subterfuge pour pouvoir reculer les élections. Je ne l'accepterai pas et je mettrai tout en œuvre pour faire face à cette imposture. Nous ne pouvons pas accepter, sous quelque prétexte que ce soit, que les élections de 2012 soient reportées. Je l'ai dit d'ailleurs il y a plusieurs semaines, plusieurs mois. Nous ne donnerons pas une minute de plus au président de la République après l'élection du 26 février. man naka ngay nekkee président ci dëkk calendrier républicain bi tëla. bu loolu jàllee nag dëgg wax ji moom li ko gën a wundu tey bokk na ci taxaw seetlu ak cant ak ngërëm ak kañ ñii nga xam ni ñoom la ñuy tuddee les 7 sages muy waa conseil constitutionnel muy téere bi nga xam ni mooy yor charte nday réew mi ni muy doxee téere bi ñu bind charte yi koy doxal juróom-ñaar ñi ñu ko dénk tey moom li tax ñu tey moom ak cant la ñuy jëmale ci ñoom ak cant ngir nag def nañ jëf joo xam ni xëy na mën na ni guléet ci Sénégal muy ñaari jëf nag benn bi moo jiitu bii mooy candidat yi bi ñu leen di càmbar ngir ñi war a dem ak ñi warta dem boole guñ ci boole Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bu ko Ousmane Sonko tànnee li tax ñu di leen ci sant nag lenn la mooy foofu ginnaaw dañoo génne woon Ousmane Sonko ki mu tànn ñoom ñu am courage xool ni dara war koo gàllankoor amul lan lu ko gar ñu boole ko ca loolu warees na ci taxaw seetlu xam ni décision bu sage la ndax buñ ko ca génne woon boobaa loola mbir mi fii nu egsi tey duñ ko fi egsi loolu lañ jàngat kon gëm gi ñu gëm li ñu jàng muy loi ak àtte ak seen digg ak seen borom ak seen ultime conviction ba àtte loolu boole ko ca candidat yi jàll loolu ñu bari xalaatoon nit ñi mën naa bañ a demee noonu ñu jël nag décision boobu nga xam ni kon bu fekkee ni dañoo xalaatoon ni dañ leen di xañ seen àq itam àqam jooju jox nañ ko loolu ñëpp war nañ ko constater nag ñun nag li ñuy wax c'est impersonnel ay fait la yu ñuy analyser di ko wax ak di ko jàngat lépp nag pour l'intérêt général du Sénégal
muy loo xam ni njariñul réew mépp lay doon. beneen bi ñu leen di sante mooy dogal bii ñu jël démb wala bii ci guddi muy bi président jëlee décret waa assemblée wote ñu ni dañuy aj élection yi dañ koy dàq ba mu eggee fa ñoom noonu ñu ko daan waxe ca jamonoy Lat Joor ñu lànk ba wut ku leen lànkale sukkandiku ci li nga xam ne mooy charte réew mi ni loolu munta am daal di neenal dogalu président boobu dogalu Macky Sall bi ñu neenal ko ni ko nag élection yi du luñ mën a dàq moom yoon mayewu ko. loolu it nag bu ñu defoon leneen itam xëy na dinañ yàq seen woyu doom ni ma ko waxee woon ci waxtaan wii weesu ci semaine bii ku dugg ci YouTube bi mën koo cee fekk ndax boobaa ñiy soog a dugg sax faculté de lettres wala faculté ñi fi ñuy jànge atte yi ña fay soog a dugg sax seen première année danañ xam ne lii teguwul ci yoon waaye ndokk nag bi leen yàlla dimbale ba ñu atte li nga xam ni moom la Sénégal yëpp dem déglu te bu ngeen dégloo waxtaan yi ma defoon naa leen ay bis bii weesu interpellé woon naa leen ca ni noo ngi toog ñun ñëpp ñu ngi déglu conseil constitutionnel kon bu ñu leen toogee di leen déglu ba tey ñu def lii gàcce ngalaama jërë ngeen jëf. cant gi nag lu wér la ci xol lu sedd xol la lu wér la waaye du ñu yem ci cant gi dañ leen di ñaanal suñu borom di leen gën a dimbali di gën a leeral seeni xel ñuy gën teg mbir yi ci yoon ñaan gi moom da ciy topp ala kulli xel waaye nag mën nañ ko def it nag réserve am na geneen cant goo xam dañ koy réserve ndax li ñu def li muy rëy muy candidat bu ñu yaakaaroon ni bokk ñu boole ko ci ngir teg mbir yi ci yoon mu bokk ci war a bokk ci élection yi décision boo xam ni président jël na ko xam nañ ni lii jaaduwul ñu dindi ko ni du mbërte nekk assemblée li mu def du yoon loolu yëpp ak cant la Sénégal yëpp ci biir waaye nag njaw des na xam ngeen noo ngi néggandiku itam ndax liñ tàmbali ñu ngi yaakaar ñu eggale ko mooy lan des na élection yi ak résultat ya bu ñu wotee ba ca ngoon ak la jiitu loolu ndax loo gis mu tàmbali nag daa war a egg kon li ñu def rafet na lool jekk na lool baax na waaye nag des na yeneen ci kanam li feeg résultat yi waxuñu ko ca ngoon mu tege ca nam war a tege ñu ko war a ni ki wote nañ ci wote yu leer nañ gañe nañ kii gañe na loolu it ñu ngi koy néggandiku wale loolu day loo xam ni des jours rek ni sant nañu gërëm nañu ba noppi am yeneen décision yoo xam ni yaakaaruñ ko waaye bu amee bu bëggu tëg lu nit ñu doon négatif bu boobaa lii ñu defoon lépp ci lu baax day nen kon nag ñi ngi leen di sant waaye ñi ngi bàyyi xelit di leen néggandikuwaat ci yeneen yi des ci kanam muy ay décision yi ñu war a jëlaat ci kanam bu fekkee ay coppite ko am na ak situation réew mi ak décret bi ñuy jëlaat wala lu ñu mën a xalaataat noo ngi xaaraat conseil constitutionnel ndax dina eggale jéego bi mu tàmbaleem déet te loolu lañu yaakaar kon jërë ngeen jëf yéen waa conseil constitutionnel les 7 sages loolu la nit ñi doon néggandiku noonu nag mënuñu woon a bari yëkkat suñu kàddu ndax dañ leen a interpellé woon di néggandiku wane ni maanaam ñetti attekata am hadis bi nee na ñaar ñay dem sawara kenn ki dem àjjana kii atte li nga xam ni xam na ko jàng na ko xam na loi bi xam na ni lii muy dëgg mu atte dëgg gi day dem àjjana ki xam loi bi nag jàng ko xam lépp point yaa ngi ci nekk lépp mu xam ko ba noppi atte leneen kooku sawar la jëm ki nga xam nag moom xam-xamam sax des na ci biir loi yeeg ni mu ko war a xamee lépp ba noppi ñëw atte li ko neex kooku it sawar la jëm lii waxoon nañ ko ci émission bi ci bayaan bi weesu kon daal loolu loolu bëggoon wax ci li nga xam moo jëm ci seen taxawaay bi ak seen jëf ji ñu jëf mu des nag ci atte yi ba tey nu wax ci tuuti ndax gis nañ benn prisonnier boo xam ni dañ koo génne libéré ko xamuñu ko sax dañ cee yem rek ñu yónnee ñu ko ñu xool ko mu wax joo xam ne daanaka liñ ci mën a jànge nag dafa bari lool mooy ñi ñu jàppoon te bàyyi leen ñu génn bu ngeen ko dégloo di ngeen xam ni kon mel na ni lii ñuy wax ni Ousmane Sonko ci taxawaayam ci Sénégal dafa tàmbalee joxe résultat te yoragul réew mi
ni loolu nag lu ñuy constaté la ñun ñëpp mën nañu ko xool ndax kii ma leen di wax nii nañ ko seetaan déglu ko bu ngeen ko dégloo nee na li ñu nekk ci kaso bi lépp ñoom waa Pastef ñi ngi jàngal ñi nekk ci biir kaso bi di ay prisonniers ñeneen di leen éveiller seen conscience di leen xamal ne da ngeen a war a jariñ réew mi bu kenn sàcc bu kenn rey kenn bu kenn def di leen conscientiser di leen jàngal di leen jàngal ba ñooñu wëlbatiku nañ bu ñu génnee ay sénégalais yu jariñ réew mi la ñuy doon te ñu ngi woon ca prison ba ñoom ñoo def loolu ba ñu nekkee foofa bu waxal na ko boppam nañ ko déglu rek. sant suñuy waajur di sant suñuy mbokk di sant ku si mel ni Ousseyn Aydara sama xarit la sama doom ndey la sant suma mag bu baax Olimata Kassé di sant ñi ñoom Diop Taïf sant mbooloom détenu sant Sénégal gi yëpp ndax kenn amul seen fay gis nga sénégalais ay doomu gor dëgg nañ biñ nekkee kaso ba tey seeni taxawaay mat na sëkk ñu ngi ñuy taxaw ñu ngi ñuy assister ñun mënuñoo sonn si kaso bi ndax ñoom ci biti dëgg la fekki ñu fi maanaam dugguñu mais mel na ni ñoom ñoo ngi biir kaso ndax chaque mardi di nga gis leen chaque jeudi di nga gis leen seen dërëm desatul seen poos ñu ngi ñuy jëndal ay yére ñu ngi ñuy jëndal lu ñuy lekk ñoo ngi xool ndax ñu ngi si jàmm lu ñu yëg ñu daw si ñëw ba fii donc ñooñu kenn amul seen fay mais day wane rek Sénégal dépassé na ñun suñuy personnalité dépassé na suñuy intérêt personnel ndax ki nga xamante ne ay 1500 et quelques détenus ñoo ngi fii amul kenn ku siy frustré wu. Cheikh Omar Kassé laa tudd ñu ngi may jàpp 22 juin te li gën a yéeme mooy ci biir néeg nañ ma fekk di ma jiiñ ay trouble à l'ordre public quelle contradiction biir néeg nañ ma fekk jiiñ ma trouble à l'ordre public loolu mooy Sénégal quoi le 22 juin mais di santaat yàlla bu baax di sant waa kër Amidia ndax fa nañ ma jàppee fa nañ ma fekkee lenn mooy suñu toor mooy nekk ay citoyens gëm seen réew ba pare ànd ak président Ousmane Sonko muy teranga bu ñu yàlla jox ñun bi waxtu jàng jotee dañoo jàng yàlla dimbale ñu nekk si université bu gën a mag Sénégal muy Cheikh Anta Diop bi waxtu topp politique jotee ñu topp leader bu gën a mag Sénégal muy Ousmane Sonko. Parle-moi un peu de Ousmane Sonko philosophiquement, politiquement. Ousmane mooy ki nga xamante ne yàllaa ko beral loxo na ñuy wax jaamu yàlla xàkkan la muy nit ku am diine ku am ngor ku bëgg Sénégal mooy ku bëgg Sénégal ba pare di jàngal nit ñi nu ñuy bëggee seeni réew de par ses faits est-ce que comprendre nga lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a bëgg muy jiireem Ousmane da koo teral ndax xaaj na salaire am jox moitié jiireem ne serait-ce que pour loolu rek Sénégal war nañu mën a am beneen gis-gis ci moom ñu xam ne kii du neen quoi saa yoo ko yàqee yoo koy jéem a yàq nit ñi di ko gën a bëgg nga war a mën a xoolaat sa bopp ñun lu ñu am moo ñu ko gënal nekk nañu kaso mu defal ñu fi teranga bi nga xamante ne mënoon naa dund ba dee duma ko am suma àdduna muy jàng alxuraan fii laa firee iji te loolu yëpp ci ndimbalam la di ko santaat bu baax a baax a baax a baax a baax xamal ko ne nit gënu koo gore ndax waxtu tànn bi mu jotee suñu morom détenu la jël ne ko demal yaay nekk candidat pour gagner élection yi kon xanaa détenu yi sagal na leen moom desewuñu dara loo ma laaj ma. mbuus bi lan la. waaw lii souvenir bu neex la lii su may yëre ñoo fi nekk su may poto saabu comprendre moom laa génnee kaso mu nekk ndam bu mag ci man d'ailleurs sax sama papier libérable dama koy photo boole ko photo Ousmane sama photo Diomaye xamal ne ni carrément ñun amuñu benn regret si nekk fii si biir kaso bi benn fan nañuy am lu ñu métti mooy bu ñu déggee Ousmane newul si jàmm sinon ñooy sant bu baax a baax a baax détenu yu fi nekk yëpp moo xam ay manifestant la wala ñu newul manifestant jéem nañu lu ñu mën pour ñu gëm projet bi te gëm nañ ko ndax ñoom ñoo ñuy jàppal journal ñoom ñu nag ñoom ñooy seetaanandoor lépp luy débat politique ñoo koy seetaan donc réussir nañu won leen ni ñoom si askan bi nañu bokk li leen war newul nekk si biti di jël ay alal jàmbur newul nekk si biti di def naka sudul noonu mais dañoo bokk ci askan bi war a participer si luy développer Sénégal ëllëg te comprendre nañ ko moo tax léegi mënatoo nax kenn ku fi génn moo xam luy sa problème mais di nga xam ni kii comprendre na Sénégal nu muy doxee te bu génnee di ngeen leen gis ak beneen taxawaay waaw loolu yëpp ci ndimbalu Ousmane nañ ko am. ndaw ñi ban kaddu nga leen di wax rek nga may ñu ko dernier laaj bi kilifa ñoo ko ñaan ndaw ñi ban kaddu nga leen di jagleel ñoom ñi nga xam ne jamono jii yàqamti nañ élection yi ñëw réew mi daal di am changement seen côté. mooy ñu consacrer seen temps seen aduna nañ ko consacrer si jàng bu waxtu bi jotee nañ insérer wu ci tâche politique yi pour rek bañ ay défaillant di leen jiite ay incapable di leen jiite
ñun Ousmane biñ koy topp dañ koo topp ci xam-xam topp ko ci diine ba pare topp ko ci dignité ak mandute ndax jaamu yàlla dem na ñëw na mandute la Ousmane nit gënu koo mandu moom nañ koy toppee léegi nañ gën a taxaw rek ñu xam ne Sénégal dara du nekk gratuit lépp dañ koy xeex quoi boo bëggee defar sa réew da ngay nangu xeex nangul xiif bu lekk amul nangul dëkku liif bu dëgg amul kese. waaw Cheikh Omar Kassé la. li ñuy wax rek mooy lii mbégte la mais aussi du surprise mais aussi damay wax ne du gloire du lu nga xam ne lu ñu war a yuuxu la mbala ñu koy zible parce que ñi nga xam ne nii tey ñu ngi leen di génnee dañ leen fi dugaloon injustement dañ leen fi dugaloon ci ay tapale dañ leen fi dugaloon ci ay caaxaan dañ leen fi dugaloon ci loo xam ne kenn xamul nan nga koy qualifier ndax lan ndax dama bëgg diw ndax lan ndax dama bokkul ak yow xalaat Sénégal nag bu ñu demee ba ñàkk bokk xalaat ak nit di fi nekk crime ça devrait extraordinaire maanaam lu yéeme lay nekk tey ji nag jàmbaar yi nga xamante ne nii tey suñu borom dogal na ñu génnee leen dañuy ñaan ña fa des ñu génnaat ñoom ñoo leen jàppoon ñoom ñoo leen di génnee ku la tëj moo lay tijji quoi képp ku la tëj rek moo lay tijji li may wax population bi di ko wax rawatina sama mbokku jeunesse mooy que ni bu ñu nangu kenn divertir ñu fi ñu jëm moo dàq lii fi ñu jëm ñun ñoo fa war a yeggale suñu bopp te li ñu fay gën a may pour ñu yegg fa mooy nañu focus nañu concentré wu ci processus électoral bi nañu concentré wu ci jouru élection bi nga xam ne fa lañ jëm parce que dañuy dem élection ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñoom la rek ñoom ñoo xool ba mu neex leen ñu jàpp ko tëj jàpp ay nitam tëj ñoom ñooy toogaat nii ba heure bii di jàpp ñi ñu jàppoon di leen génnee kon loolu ñoom la rek question boobu ñoom ñoo ciy répondre ni ñu defoon ba jàpp Ousmane Sonko nañu ko defaat pour bàyyi ko mu génn loolu la ñun fi ñu nekk xam nga fan la mooy jàkkaarloog ñoom ci élection yi ñoom ñu abal ñu parce que dafa doy sëkk na sama mbokk jeunes yi nañu dem ñu récupérer seen carte électeurs yi nekk ci sous préfecture yi ak ci yeneen lieux yi nga xamante ne nii yóbbu nañ fa carte yi parce que carte yi nekkul rek ci ni ñu koy waxee ci sous préfecture yi am na ci yeneen lieux yi mu nekk ku ci nekk commune bi nga nekk wala gox bi nga nekk fexeel nga xam fan la carte d'identité yi nekk nga dem nga jëli ko te ñu préparer élection yi parce que dañuy dem élection quant à booy ñu jàpp booy fi des nag ñu ngi ñaan suñu borom ñi njëkk a génne ni ñu génnee si jàmm ak seen wér-gi-yaram ñi génnaat aussi nañu génnee noonu ci jàmm ak seen wér-gi-yaram le président Ousmane Sonko ñu koy ñaanal moom it fi mu nekk yàlla defal ko fa ay tawféex ba mu fekkaat ñu fi si jàmm parce que 2024 bi fii la Sénégal di jaaree changé ba faw incha allahu rabbi merci beaucoup. man Jibril Seck laa tudd waaw. yow dañ la jàppoon fii. non jàppuñ ma woon de mais tey su ma sañoon bokk ci ñi jàpp. parce que damaa gis ne ñii dañoo xeexal seen réew maanaam ay héros lañ daal ñoom. waaw donc contentement la quoi mais nag bu yem parce que nit koo xam ne li mu fi duggee nekkut lu mu jëf waaye ci coobari nit lañ ko fi dugal kon dañuy jàpp ne ñoom ñoo jël ay doomi jàmbur jaay leen doole dugal leen fii li war nag mooy bañ leen ginnaaw bi nga xamee ne ay responsable kese ci nekk ndax yàlla dafa dogal Pastef amul ku yaafus koo fa gis ku bëgg dara la di liggéey ñu téye leen daggaloo leen seen activité yëpp donc na jàpp naa ne waruñu leen a libéré rek ay loxo neen war nañ leen a dédommager au moins waaw beneen bi ci tege nag may lancé waat ndaw yi message na leen nanu dem jëli seen carte d'identité fas yéene waajal élection yi ci kattanu yàlla waaw beneen bi ci tege nag muy mbirum Ousmane Sonko mi ngi ñuy wax mooy ñoom Ousmane Sonko man du ma tàyyi di ko wax ci lu ne nag laa koy wax ñu nag moom sami'na wa ata'na lum ñu digal gëm nañ ko te danañ ko jëf ci kattanu yàlla waaw. waaw gëm nañ ne mën naa génn sax ci guddi gi parce que nit koo xam ne jàppoo ko ci ay argument boo koy bàyyi mën ngaa bañ a am argument yoo koy bàyyee ndax li xew fii nii tey lii kenn mënu ko noo ko mën a imaginer lii ndax lii Sénégal mosoon nañ xalaat ne dinañ fa agsi. yaayu xale yi ana benn kàddu nga yéen masawoo. yaayu xale yi xanaa di leen gën a masawu rek te wax leen na leen am nañ doom yoo xam ne mën nañ koo tiitaroo ndax doom joo xam ne jàppuñ ko ci rey nit jàppuñ ko ci drogue jàppuñ ko ci yamba jàppuñ ko ci dara lan lañ ko jàppee dafa taxaw di résister pour lu defar ëllëgu réewam ñooñu histoire da leen di bind kon ku ci jur doom war ngaa gën a sant waaw. beneen bi ci tege nag ma di leen wax ne leen mbirum Ousmane Sonko mi faalun lima yurid yàlla lu ko soob lay def yàlla xam na ko te coobareem la wane ci Ousmane Sonko li mu am ak nii Sénégal mel ak ni ñu ko toppee
ku ko amoon bayre boo koy sang nga sangoo ko wala nga sang ko sa doom. ñu gis également conseil constitutionnel dafa daal di annuler décret président bi pour lu ñeeloon wàllum report des élections présidentielles. waaw loolu de yaakaar naa nekkul loo xam ne lu jafee jàngat la donte ñun defuñu droit yàlla xam ne defuñu sax école faf daara lañ jógee waaye nag jàpp naa ne ni mu demee bettul kenn quoi nekkul loo xam ne surprise la te it taxut nag may saluer conseil constitutionnel. parce que bu fekkoon ne seen liggéey dañ koo def na mu waree Ousmane Sonko tey mooy nekk suñu candidat mais lii xew nii dañoo dem ba yegg ci miir bés am na loo xam ne nii porte de sortie yoo xam ne nii buñ ko deful tamit fi ñuy mujj du baax c'est ça la réalité waaye parce que conseil constitutionnel lii mu def nii munoo wàññi mandat nga ne munoo wàññi mandat bëgg a yokk mandat loolu lu sigul waaw loolu nag kon jàppuñ ne lu ñu war a saluer la wala nangam ak nangam. ñu fay la pour droit ñu lay fay l'argent de contribuable ba pare nga wëlbati ko wax droit nit ñi di la saluer loolu moo lay xam ne suñu réew retard na trop quoi jërëjëf. bu loolu jàllee mu ni alquran fa la ko jàngee fa la fere ji waaw koo xam ni réew mi demagul yow ñi nga xam ne yaakaaroon nañ ni ñoom dañuy indi ay jéey ci réew mi ñu dem ba wëlbatiku ñu soppi leen ca biir kaso yi te ñi leen soppi mooy ña bokk ca foofa wax dëgg yàlla loolu nag sëñ bi mi ngi bëgg a doon phénomène waaw tàmbalee liggéey. jotagoo ci ngay liggéey lu mel noonu loolu jar naa taxaw seetlu bi ci topp mooy fi may wax rek mooy li soxna Seyda Fatou Gueye ngeen tàmm ko ci fii ci Saxum Touba su 18h jotee bis bu ne su 6h ci ngoon jotee 18h ngeen dégg waxtaan wi muy def mooy al hikmatu waxtaan wu gàtt wu am njëriñ al hikmatu bis bu ne ci sàq bi bu 18h jotee tey jii mu waxtaane li nga xam mooy hikma bi mu indi tey mooy lan doi zalim li mahkamati l axira haythu la xaakima illa allah wa min asmaihi al adl tey hikma boobu la indi mu ne hakim bi nee na bàyyil ki la tooñ aji tooñ ji bàyyi ko ci tribunal bi nga xam mooy cour suprême yowmal xiyaam boobu mooy cour suprême bii fii rek la yem cour suprême bi nee na bàyyil ki la tooñ ba ngeen egg ca tribunalu cour suprême boo nga xam ni yow ma xurujil bachar nee na bàyyi ko ba booba ndax bu boobaa laa xaakima illa allah foofu benn juge amatu fa amul sept conseil sage amul cour amul kenn greffier amul dara benn attekat rek moo fa am muy rabbu samawati wal ard mun la bàyyi ko ba booba ndax moom kat wa min asmaihi al adl moom juge boobee nga xam ne bu ëllëgee mooy atte yow ma xorojil bachar kat daa bokk ci ay turam ay turam da cay bokk al adl mooy ko maandu ki le juste koo xam nag dem nga ba sa tur bokk ci maandu ku ne xam nga ni bu ëllëgee la muy atte maandu te du ca ñàkk maandu du ca am mun la nag boo jaxlee ba amu pexe bàyyil ba egg ci tribunal boobu kon loolu attekat yi war nañ ko bàyyi xel ndax boobaa amul greffier amul deuxième cabinet amul troisième cabinet amul avocat amul kenn rek ay atte subhanahu wa taala te la mu atte itam amul appel te mooy doon dëgg kon nag loolu mat na bàyyi xel li may dolli ci albayaan bi tey mooy li ma doon wax léegi ci mbirum phénomène Pastef bi am na loo xam ne nit ñi xamoon nañ ko mooy dañ daan xam bokk ci parti ay élection ñëw ñu xotti ay yëre jox la wala lii ngeen naan ko café ñu jël xaalis bi di ko séddale jamonoy élection ak jamonoy campagne ak waxtu wu ne nga xam ne yow mi bokk ci parti bi li tax nga bokk ci li nga ciy am rek a tax léegi nag benn phénomène dafa am ci ñetti at yi ñu génn lu phénoménal sax ci ñetti at yii ci la xewe lu xew mooy léegi ñi daan bokk ci parti ñi bokk ci parti bi yépp ñooy jël seen xaalis di ko jox parti bi ay millions boole ko kontaan boole ko mbégte léegi xaaratuñ parti bi élection yaa ngi bëgg ñëw wala diw sàng mooy responsabilité politique naa ci dem mu dimbali ci ngénte li wala déedéet
ñi bokk ci parti bi léegi ñoom ka ca gën a tuuti gën caa ñàkk mooy yëkkati xaalisam di ko jox parti bi te diaspora bi ñoo ci jiitu ñoom muy phénomène bu ñu war a jàngat xool ko nga xam ni kon c'est révolu jeex na maanaam fi réew mi jëm bu fa eggee kon léegi amatul koy bokk ci parti di xaar parti bi déedéet li la parti bi mën a dimbalee mooy bu ñu demee ba toog fa ñu war a toog léegi kenn ku nekk la nga war a am nga di ko am na mu war a demee mu dindi demee loolu moom commencé naa installé wu ba noppi guléet ci Sénégal ñuy gis ay membres yu bokk ci parti di financer parti ba booleeg mbégte waaye du ñu am xaalis de ña gën a néew la sax ña ngay jël seeni fukki dërëm di ko ci dugal bokkut ak nag njaayum carte moom xewoon na fi loolu waaye lii may wax ni ñëpp constaté nañ ko. beneen bi ñu mën a jàngaat mooy ci phénomène ñetti at yi ñu génn lu jëm ci wàllu média ak conscientisation yéen nit ñi ubbi seen bopp ñett feeñ na ci mooy ñetti ñoo xam dañuy def seen bopp ay comédien nekk ci YouTube bi di ay jeunes maanaam ay phénomène la Ousmane Sonko ak Pastef gi li ñu fekk da cee ay phénomène da cee feeñaale dëgg la ay comédien nekkoon na fi ci télévision yi ak YouTube bi yëpp mais ñett dañ cee feeñ ñoo xam ni ci jamono yii lañ feeñ kenn ki mooy ki ñuy wax borom réew mi tey masqué boppam kenn du ko gis maanaam niveau bi muy waxee dafa kawe ba nga xam ni lu mbir mi xaw a reeru wala mu dindi sa stress di nga ci jànge loo xam ne di nga ci dégg loo xam ni danga naan kii moom comédie comédie taxu koo jóg muy phénomène bu feeñ ci période bii mu tege ci keneen ku wax xari pro borom garam bu boobu nga xam ni moom itam loo ree daanaka ab école rek lii ay cas d'école rek la muy xari pro moom ak borom réew mi mu des keneen ki leen jiitu woon ku ñuy wax saal YouTube di gone gu ndaw nga xam ne li ñuy def lépp dañuy conscientiser nit ñi ci wàllu communication ci wàllu média ñett ñi amuñu ku leen amuñu morom amuñu ci morom ci li ñuy liggéeyal réew mi xarit pro borom réew mi ak saal YouTube ndax ñun yëpp dañ koy xool di observer fenn fu ne dañuy xool li ci nekk di ko jàngat di ko xool dañuy formater l'opinion publique di conscientiser nit ñi bu reelawul nit ñi rek déedéet boo leen dégloo kenn ku ci nekk la muy wax professeur université rek moo koy wax maa ngi wax léegi sax ci nu yow xurujul bachar kooku ñuy wax xarit pro di phénomène moom itam xam nga li ma la wax ni la yàlla bis bu ñuy att bi ma ne yow ma xurujul bachar baat boobu muy faral di wax nit ñi dañ ko dul dégg saa yi wax ba ci yàgg mu ne yow ma xurujul bachar mooy bis bi nga xam ne yàlla ñëpp lay dekkalaat ñu taxaw sooy dégloo ay waxam da koy wax léeg-léeg ci biir nga xam boo ko déggee war nga saw fit fa nañu tër yow ma xurujul bachar ñëpp ay dekkiwaat bis ba yàlla di dekkalaat ñëpp ñu taxaw kenn du xam kenn amul ndey amul baay amul mbokk ñëpp taxaw kenn ku ne loxo da koy faral di baat boobu da koy jëfandikoo ci waxam gis naa sax léeg-léeg ñu koy tooñ naan ko zahiran wa baatiman kenn du ko wax moom moo ko tey ku ne xam na ni zahiran wa baatiman la ñuy wax waaye moom ci biir comédie bi moo ci dugalaale wa zahiran wa baatiman loolu nag dafa laaj opinion publique da koo laaj kon ñetti phénomène génn na ci lii ma leen wax ci ñi nga xam ne ca prisonnier nañ leen di soppee ca kaso ba te ñu ko def mooy ñooñu waaye am na leen lu feeñaat mooy phénomène bi ci wàllu lenn daal moo ci xaw a am solo même ñi nga xam dañuy def journalisme nekk ci télévision yi ak rajo yi ak ci journaux yi ci rajo yi télévision yi ak internet bi am na ci ñoo xam ne ñoom dëgg-dëgg du ñëpp nag vraiment presque mbir réew ni mu sérieux léeg-léeg diñ ci seetaan ñoo xam ne ci seenu débat journaliste lay doon de macha allah waaye dañuy dem bay xaaxataan di kaf di léggën ba far yow bëggatoo leen a seetaan waaw bëggatoo leen a seetaan ñi ma ci fàtte woon a boole ci phénomène boobu kii bokk na ci solution si bokk na ci phénomène bi nga xam ne ñoom itam dañuy conscientiser waaye nag li ma bëgg a wax fii mooy sénégalais yi dañ bàyyi xel ci ni communication du n'importe quoi maanaam ci biir débat télévision yi ay journalistes yu toog ak i invité ak ñeneen ak chroniqueur ak ñeneen da nga ciy gis ñoo xam ne léegi dañuy yàq waxtaan wi ndax lu sérieux ni fii Sénégal toll ak la ko jiitu lu toll noonu ku ciy waxtaanee ci yenn xàqtaay yi ay yenn kaf yeeg yenn liggéey yi waroo ko def
boo ko dee def nag na nga xam ne am nañu toog di jàkkaarloo yoo xam nañu yow mi amoo niveau parce que lu sérieux doo ko gis ci occidentaux yi doo gis seen télévision débat yu sérieux yi nga xam moom la ñu waxtaane muy international intérêt général loo xam ne économique lépp duñ ci nekk di kaf di léegi nag waaye wax lu am solo ba noppi ñëpp déglu ko bu pare nga dem xàqataay dóor sa déet diw nangam vraiment loolu Sénégal bu ngeen di seetlu télévision ak rajo yi di gis ñoo xam ne dañ jàng ba yor ay diplôme da nga xam ne ñii amuñu niveau parce que niveau nit du ko def lu sérieux da nga koy sérieux néewuñ nag nit ñi nañ xeer nañ jooy nañ yuuxu déedéet nañ mer waaye le minimum sëñ bi boo toogee ci télévision koy di def ab débat di diriger débat bi yaa xam chroniqueur ke yaa xam dañ lay laaj yaa xam diriger débat bi yaa xam journaliste yi koo mën a doon yaa xam dañ laa invité sëñ bi léggéen yu ëpp yeeg kaf yi am na fu mu xaj yenn yi kenn ko kafe yenn yi duy kaf ku noppi nag boo dee nga dem ci bokkut ak comédien yi nga xam ne malgré li ñuy doon comédien ñoom ñi ngi def loo xam ne lu sérieux la te ñoom seen kii may na leen ko seen statut may na leen ko ndax loolu lañ tànn par comédie lañ koy jaarale yow mi nga xam ne da nga toog ci télévision bi diriger ko di directeur bi wala ngay yore chaîne bi wala ngay yor programme bi wala yow ngay journaliste bi dëgg nag am na ci ñoo xam ni ñuy diriger ay débat moom wala nga gis ko wax ba am solo ñu dagg ko yàqal doon wax lépp loolu nag mooy gars yi nga xam ne dañuy infiltrer ci biir média yi nekk fa ngir leneen su ko defee dañuy yàq débat bi bëgg koo jaxase su nit amee lu waxee lu am solo ba nit ñi war koo retenir war koo jàpp mu dugal ci ak kaf wala wax wala merloo nit ñi wala xuloo fa yàq lañ doon def lépp loolu yëpp saa jour dañ koy xam ci biir mbir mi da ngay gis ci seen télévision yi léeg-léeg nga gis ko xam ne wax ji day am solo lool benn waaye ni toog bët fee yàq wax ja yaa imaam mu xuloo wala mu reeloo nit ñi wala mu dugal ci leen loo xam ne loolee lay bañ mu jàll message ba lay bëgg kale loolu nga gis léeg-léeg ci yenn télévision yi moo tax reere lay jàpp sax waaw fekk moom mu ko def nag moom defe na ni kenn xamu ko waaye nun moom nañ ko xool xam na ni kii moom bokkul ci Sénégalais yi war a toog ci télévision sax far bu loolu jàllee yaakaar naa ni lii lañ ci indi woon ci li jëm ci wàllu bayaan bi ñaari éléments yooyu kon di ngeen ko gis xanaa liñ ci teg rek ndax ko sëñ Alassane niñ ko buñ ko yónnee mu teg ko ci mooy mbirum yii ñuy togg di ko boole ci li ñuy togg di ko lekk am na ci benn imam boo xam ni def na ci xutba waaw imam bi def na ci xutba nañ bàyyi imam bi ngeen dégg ko mooy mucc ci wax ji dafa am ku ma ko yónnee ma ne ko lii moom jar naa wane ndax moom nee na ñooñu itam bu ëllëgee dañ leen di àtte yowmal xiyaam mooy ñi togg yi nga xam mooy gàllankoor doomu aadama yi ci seen wàllu wér-gu-yaram waaw kon daal loolu bëggoon nañu muy taxaw seetlu di ab bëyaan boo xam ne def nañ ko tey di bàyyi xel ci li ñu wax ci àttekat yi ngi leen def ngir lu jàmbaare waaye noo ngi xaar nag li ci kanam ngir mu continuer noonu bu fi Sénégal bi liñ ci waxoon rek wala aqibatu lil muttaqin Sénégal fi mu war bu soobi yàlla fu ñu baax ñi fi ñu bëgg mu jëm fa rek fa lay mujj li gor yi rek bëgg li nit ñi bëgg Sénégal patriote yi bëgg seen réew ñëpp loolu mooy mujj am insha allahu rabbi kon bala ñëw tëj rek li ñëpp di néggandiku fi ñu toll ginnaaw dogalu conseil constitutionnel bi mooy élection yi waaw ñu taxaw ci ñu def ko ci nu mu gën a gaawe ni ko ñëpp di néggandikoo di ko jàppe noonu xam ni dootul luñ mën a dandal wala bu doon dandu itam ni mu ko waxee weeru koor sax woote ci lu neex lay doon ndax day fekk nit ñi woor mën a xëdd rek aw ci yoonu wuti urne yi dem wote ji waaw loolu kon day am solo lool kon daal ñëpp a ngi taxaw nag ngir lii yàlla defal Sénégal ñu ñaan yàlla dina dolli di ko sant suñu borom gën di am jàmm ak i xéewal ba réew mi ki mujj juddu ak ka gën a sori suñu borom xéewal yi mu def ci réew mi mu daj ñëpp ba kenn sax dootu soxla naan damay dem bitim réew wala damay def nàngam ndax suñu borom suturaale nañu ko ñu war ko tasaare mu jàll ci ba ci fas yeeg mbaam yi ba ci jur gi ñu am ci seen wàll kon loolu ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu di sant Cheikhul Khadim mi nga xam ne ñaanam bi daj na fépp lépp di moom ci mbaaxu yàlla
mu wax ne ijal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niirana dellu seem gi nga xam ne daa ñaanoon mu doon bonheuru Sénégalais yépp sans distinction te loolu ala kulli halin wala aqibatu lil muttaqin insha allahu rabbi dina am. li ma doon leeral ci wàllu wax ni yàlla suñ borom yow ma xurujil bachar prisonnier bii génn di wax mën naa jàpp loolu ginnaaw dañ ko fekk këram dañ ko fekk cib néeg jële ko fa yóbbu ko tëj ko lii lépp di tooñ ñu téye ko ba waxtu di ko soog génne moom ñu mel ni moom ñu ngi leen di masaw di leen wax gàcce ngàllaama ñoom itam di leen wax ni leen seen réew bind ngeen ci seen réew histoire boo xam dootu fay mukk ci seen taxawaay waaye nag bisa ngi ñëw boo xam ni yow ma xurujul bachar boobu xëri di wax boobu benn attekat rek mooy am maanaam bis boobu la ñuy atte ñi doon atte bis boobu lañ leen di atte ñiñ doon atte ak ñi leen doon atte bis booba yow ma xeebatal akbar la yàlla di atte boobu benn attekat rek mooy am booba 7 sages yeeg deuxième cabinet troisième cabinet greffier ba ñëpp avocat ba ñëpp man ak ku mën a bis boobee ñëpp bis boobee la kenn leen di atte attekat yii la ñuy boole ak ñi ñu doon atte leen booba kon nag loolu mu doon ak tooñ nga wax ko ci vidéo bi ni ko nit ñi déggee yaakaar naa ni loolu mat naa moytu bu baax a baax a baax doomu adama dafa foor lool ci yàlla suñu borom jërul ñuy wax aay bi ñëpp xam nañ ko wala xad karam naa bani adama waaw liggéeyal ko ci jaamam ñi nga xam ne Cheikhul Khadim loolu la def ba kenn xamul lu mu doon waaw defar ba ay nit ñoo xam ne boo leen gisee ñu lay xeeñ yàlla mel ni malaaka lépp ahmadu ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di sàkku ñëpp ak ñaan yal na nu yàlla boole dimbali yal na nu yàlla boole taxaw yal na nu gën a aaral réew mi waaye nag mbay ca wewu tànk nit buy ñaan yàlla day fekk mu nekk ci am intention am engagement ngir la muy ñaan yàlla moom ko waaye doo toog fi rek fas sa loxo di ñaan yàlla mbay ca wewu tànk waaw ñi nga xam nag tapis dans l'ombre waaw am na ci fu ne léeg-léeg société civile bi nga gis ñuy gën di wax te nit ñi xam nañ leen bu yàgg c'est dommage nag sénégalais am na ci ñoo xam ni seen niveau éggul foofu waaye même ci classe société civile bi am na ci ñoo xam ñoom xam nañ leen bu yàgg-yàgg waaw semé la 6 années rek al murjilu fuura fil madina du ñëpp de société civile bi waaye ñu ci bari xam nañ leen miin nañ leen xam nañ seen i tur nit ñi xam nañ li ñuy dox lépp xam nañ ko nekkal fi lobby yi ci bitim réew ak nekkal fi seen bopp ak yooyu yëpp ci société civile bi xam nañ leen loolu rek la ñuy dundee dañuy defe nag kenn xamu ko fekk nit ñi xam nañ ko dañ leen jàppe ñoo xam ni ñoo ñi tekkiwuñ dara rek lañ leen di jàppe ña ko ca def kenn waaw wax ji nag li may faral di wax samay wax rek saa yu ma waxee wax ji bu kenn kii man mii lay waxal waxuma kenn waaye képp koo xam ne avec âme et conscience yow fi nga toog da nga ni wax xanaa xaadimul xaadim yi man lay waxal jàppal ni yow laay waxal saa yoo jàppee ni yow laay waxal rek jàppal ni yow laay waxal waaye waxuma kenn nag waxuma kenn waaye ku dem ba nga xam ne yow donc sa digg jàll sam xel xam nga ni yow laay waxal nga dangu ni yow laay waxal te waxoo ko kenn jàppal ni yow laay waxal waaye waxuma kenn nag. alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan سكرته لأنه قد ساهني لوطني به نفى ما أنفني